bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain awnaka ya muayinu wa bika nastain bokk yi kon ñu ñëw ci sunu ñetteelu bind muy maxnaa mi ashhadu an laa ilaha illa allahu amee ak maxnaa mi ashhadu anna muhammadan rasulullahi amee waxoon na la léegi ne mooy ponk bi jiitu ci ponk lislaam kon nag dafa amee maxnaa mu amee mu tënkal la ko mu ne maa maanaa ashhadu an laa ilaha illa allah lan mooy maanaa ashhadu an laa ilaha illa allah ndax jullit da koy wax te balaa kenn tàbbi ci lislaam faw da koo war a wax jëkk loolu moo koy dugal ci lislaam bu doon ab néeg bu nu tëj la wala kër gu nu tëj la caabi ja koy ubbi mooy baat boobu ñu wax muy ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah loolu lay laaj lan mooy maxnaam bu ko defee lii nga koy tontu aljawaabu tontu li mooy maxnaaha maxnaam daal mooy ataqidu anna laaha waxidun mooy maa ngi fas ne yàlla di kenn la laa sharika déet jenn aji bokkaale la di ko ñeel yàlla amul kenn ku bokkaale ak moom ci jëmmam yamu melom yamu wéetoo ak jëmmam ak jëfam ak la mu santaane jullit bi jaamoo ko noonu de su ko bokkaale kenn de su ko bokkaale lenn itam wala yu'badu bi xaqin gayruhu wala yu'badu déeful jaamu gayruhu ku dul moom bi xaqin ci ak dëgg manes naa jaamu lu dul yàlla nag waaye jaamu ko da dul tege ci dëgg yàlla mooy ki nga xam ne déeful jaamu keneen ku dul moom ci dëgg yàlla rek la ñuy jaamu ci dëgg waaye nit mën naa jaamu bakkanam mën a jaamu sheytaani mën a jaamu addina mën a jaamu alal mën a jaamu sax ay bantaki tabax waaye nag loolu tekkiwul ne mooy jaamu bu tege ci ak dëgg jaamu gi tege ci ak dëgg mooy jaamu yàlla subhanahu wa taala kon maanaam ashhadu an laa ilaha illallah mooy loolu ci tënk laajum ñaareel bi mooy su'aal maa maanaa ashhadu anna muhammadan rasulullah lan mooy maanaam ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu it balaa jullit bee doon ab jullit faw da koy wax ku bëgg a dugg ci lislaam faw nga boole yaari waatu yooyu mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah moo tax mu ne maanaa ashhadu an laa ilaha illallah wala maanaa ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullahi li muy firi mooy ashhadu maa ngi seede ne anna muhammadan naka muhammad rasulullahi yonant bi yàlla la ndawul yàlla sunu borom la laaj boobu la cay sa tontu mooy maxnaam daal mooy ataxaqaqu danaa wóolu ne anna nabiyana muhammadin wala muhammadan naka sunu yonant muhammad rasulun ab yonant la boo xam ne mabuusun ku nu yebal la mooy ku nu yónni la min indillaahi mu bàyyi koo fa yàlla li jëmeel xalq yi jëm ci mboolem bindeef yi bi diinil islaam yi indi diiney lislaam yonant la boo xam ne dañu ko yebal mu bàyyi koo ci yàlla sunu boroom waaye jëm ci mboolem bindeef yépp nag bindeef yépp moo tax yonante buñ mas a yónni rek dañ laa yónni ca nit ña nga taseel jamono moo tax seeni risaala dafa gàtt wala dafa tënku foofa yonante bi alayhi salaatu wasalaam nag ak yonantam dafa wéy law ba dajal fépp ku nu yebal la mu bàyyi ko ci sunu boroom jëm ci mboolem bindeef yi indi nag diine yi lislaam